Hello, ladies and gents. Hello, dear fellows and dear members. Welcome back to our English count for learning English. Asalaamaaleykum sama gars yi dal leen a jàmm benn yoon ci suñ chaîne bi ñuy jàngee anglais. Tey lu ñuy jël moom mooy yenn expression yi nga xam ne dafa am solo luñ ko mu ngi nekk tamit lu ñuy wax dialogue English dialogue moom moo nekk dialogue ci anglais donc dialogue di la wax rek yow mi nga xam ne ni danga bëgg a jàng anglais. Fekkee tey moo nekk sa première fois ngay gis suñu vidéo ngay dajeeg ñun ci YouTube bi wala ci foo xam rek ñu ngi lay ñaan nga abonné boo abonné nga bës cloche de notification bi nga xam ne vidéo buñ dugalati rek day ñëw gaaw daw ñëw si yow bu baax gaaw donc loolu moo nekk leçon bi tey English dialogue donc moo nekk dialogue ci anglais dañ leen koy defal ci anglais traduire leen ko tamit ci wolof ba nga xam lu muy tekki yow mu nga xam ne ni bëgg ngaa jàng nag defal luñ la wax noonu. English dialogue. If you want to improve your English speaking skills or your listening, aywa let's go. Hello, where are you going? Mooy nekk salaamaaleykum fan nga jëm. Salaamaaleykum foo jëm nii mu ne ko I'm going to the mechanic. I am going to the mechanic. I'm going to the mechanic. Hello, where are you going? I'm going to the mechanic. Mu ñëwaat. What are you doing to the mechanic? What are you doing to the mechanic? Ou bien, what are you doing there? Lan ngay def foofu mu ne ko I want him to repair my car. Dama bëgg mu defaral ma sama woto bi. Loolu lay tekki dama bëgg. What happens with your car? Maanaam lan moo nekk ci sa woto bi wala sa woto ban problème la am mu nekk ci my brake has a problem. Moom mooy sama frein bi moom moo am problème moom moo am jafe-jafe donc frein dañ koy defar. Beneen which mechanic do you want to go? Ban mécanicien nga bëgg a dem mu ne ko I haven't yet known but I want to go and see someone. Maanaam xamaguma sax wante damay dem xool kenn rek. I haven't yet known but I want to go and see someone. Which mechanic do you want to go? Do you know a qualified mechanic here? Yes, let's go to my mechanic. Ndax xam nga fi mécanicien bu qualifié bu mun bu xarañ mu ne ko yes xam naa ko de nañ dem ci sama mécanicien bi. I have to change it because every week I repair something. Dama war a changer sama oto bi sax ndax weekend bu jot ay bés yu jot danaa defar dara. Do you think that your car is old? Ndax danga yaakaar ne sa oto bi dafa màgget? Of course it's too old. Waaw dafa màgget lool. But it's not older than mine. Wante gënta màgget sama bos. Wante it's not older than mine. Gënta màgget sama bos. Of course it's too old but it's not older than mine. How much is this kind of cars cost? Oh, these cars are too expensive. Xeetu woto yi ñaata lay jar xam naa dafa gis benn woto kii nag oto yi dañaa seer lool. Too expensive. Yes, it is because they are new brands. Waaw dañaa seer lool ndaxte ñoom ay marque yu bees lañ yu ñëw bees. Oh, I will try to buy a Mercedes. Mu ne ko baal ma jéem rek jënd Mercedes dinaa jéem jënd Mercedes. Oh, Mercedes is an old brand. Ne ko I will make efforts to buy a new one. Oh, I will make efforts to
to buy new one. ne ko Mercedes moom waaye yow marque yu yàgg yi la. Please, where is the nearest green grocery shop? Where is the nearest green grocery shop? There is one opposite that school. mu ne ko baal ma jaaykati fruit bu gën a jege fu mu nekk. mu ne ko am na bu dëppook école bi. waaw am na bu dëppook école bi maanaam ci gannaaw école bi am na benn foofu. mu ne ko it's not open xam naa dafa jaar. mu ne ko ubbiwut. mu ne ko what do you want to buy? lan nga bëgg a jënd. what do you want to buy? lan nga bëgg a jënd. what do you want to buy? buy moom mooy jënd. mu ne ko I want to buy fruits for my wife. There is another one in front of the mosque. mu ne ko dama bëgg a jënd fruit yi ngir sama jabar ji sama soxna si. mu ne ko am na keneen ku nekk ci kanamu jumaa ji. There is another one in front of the mosque. mu ne ko is the mosque far from here? ndax jumaa ji dafa sori fii. mu ne ko yes but not too. mu ne ko waaw sori na waaye du lool de soriwul noonu daal. is the mosque far from here? Yes but not too. maanaam not too far. how can I get there? comme ça moom otom bi nag mi ngi koy defar foofu. mu ne ko how can I get there? mu ne ko you can take number 10 or Jakarta. mu ne ko nan lay def ba dem foofu. mu ne ko da ngay jël ligne numéro 10 bi moo fay dem wala nga jël Jakarta. how much is from here to there? It's not expensive. It's 2000 CFA. mu ne ko fii ba foofu ñaata la sax. mu ne ko seerut de 2000 francs rek la. 2000 francs. Does he sell all fruits? Yes of course. ndax moom day jaay fruit yëpp xeetu fruit yëpp. mu ne ko yes of course. waaw. at the green grocer moom mooy ci jaaykati fruit bi. ba mu yegsee si jaaykati fruit lu ñu waxtaan ñu. hello how can I help you? donc jaaykati banana bi moo ko wax loolu. mu ne ko I want 2 kilos of bananas and 1 kilo of pineapple. maanaam nan laa la mën a dimbalee lan moo doon sa soxla. mu ne ko dama bëgg 2 kilo banana ak 1 kilo ananas. pineapple moom mooy ananas. pineapple. Is it all what you want? ndax loolu rek nga bëgg. ndax loolu rek mooy loo soxla woon. mu ne ko no please add 2 kilos of mangoes and oranges. mu ne ko no please add 2 kilos of mangoes and oranges. ndax loolu rek nga bëggoon. mu ne ko déedéet yokkal ma 2 kilo mango ak banane ak orange. Thank you and come again ou bien come back. Thank you and come again. mu ne ko ok no problem. mu ne ko jërëjëf nga ñëwaat beneen yoon. mu ne ko ok amul solo donc no problem or we are together. let me go après muy wax ak xaritam wala jaaykat bi. let me go back to the mechanic to see if my car is finished. if he finished or not. maanaam let me go to the mechanic to see if he finishes or not. maanaam xaaral ma demaat ci mécanicien bi xool ndax pare na wala. mécanicien bi xool ndax pare na wala. okay have a nice day. see you again. maanaam mu ne ko si jërëjëf. ok ba tey. ok mu ne ko ñi yendu jàmm ba beneen yoon. okay guys, this is the lesson that we bring for you for today. This is the end of the lesson. Don't forget to subscribe to learn more useful expression to improve your English. Okay guys, thank you. Have a nice day.